mbokk yi dal leen ak jàmm tey ñu di ko fas yéene ànd ak yéen ci ki nga xamee ni dafa bëgg doom wala mu bëgg alal ndaka lay def wala ban secret wala ban njariñ la mën di def ngir suñuy borom yombalal ko loolu. tey nag ñu di ko àndaat ak kii di Moustapha Samb di soldaaru Bamba mu indi ñu ci ay leeral ak yenn secret yoo xam ne yow mi seetaan vidéo bi boo ko defee incha allahu taala suñu borom mën na laa dimbali. di la wax bu fekkee ne kan nga seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche notification bi boobu bépp vidéo bu ñu dool ñu nga daal koy am. ñu ngi lay ñaan nga seen suñu vidéo aussi tamit boo ñu ko mënee partagé ñëpp jëriñu ñu ngi la koy ñaan nga defal ñu ko. kon di ñu ànd ak soldaaru Bamba mu leeral la ñu képp ku bëgg am doom wala ku bëgg am alal wala yëkkati ko ndax ngay def. bu fekkee ne nag yow da ngaa bëgg alal bëgg doom da ngay def astaghfirullah 1947 après nga def wa yumditkum bi amwaalin wa baniina 111. wa yumditkum bi amwaalin wa baniina. waaw foofu ngay rek nga yem képp 111. maanaam da ngay def astaghfirullah 1947. daal di wax wa yumditkum bi amwaalin wa baniina. wa baniina. yam foofu leen loolu. nga def ko 111. waaw bu fekkee ne nag da ngaa nekk koo xam ne da ngaa bëgg a jóg maanaam sunu borom di yëkkati saw tur di la jox ay xéewal defal la mucc àdduna ak ju àllaaxira gannaaw bi nga defee fatiha benn yoon def salaatul fatiha 70 def astaghfirullah 1947 da ngay def yursilu sama aleykum midraara yursilu sama aleykum midraara 111 foofu nga yem. foofu rek ngay yem. tey nag vidéo bi lañ leen indiloon ci ki nga xamee ne dafa bëgg sunu borom may ko doom wala ki nga xamee ne sunu borom dafa bëgg mu buntu wërsëgam may ko lii di alal. tey vidéo bi lañ leen indiloon di leen wax ngeen wéy di abonné seen bi te partage bu baax a baax suñuy vidéo te di ko j'aime ndax dina tax ba YouTube di ko gën di pousser nit ñi di ko gis di mën di jëriñu di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen ñu topp ak di ñu bàyyi xel.